daal di Bibson Nit Doff Warowon Saga mais may leen ko clémence loolu mooy vidéo bi nga xamante ni daal di bi def na ko di soutenir Nit Doff daal di Bibson aka Cheikh Ahmed Tijani Koli aka Cheikh Bou Koli. Yeah, I know my brother Nit Doff Warowon Saga mais nañ ko may clémence nit ku am njëriñ la si dëkk bi nañ ko may clémence baalu na nañ ko may clémence may leen ko clémence please praise please ñi nga xam ne ñoo yore autorité yi judiciaire yi may leen ko clémence il mérite pas, sa place n'est pas en prison, il le mérite pas, il a beaucoup fait pour le Sénégal. Please clémence pour lui Nit Doff. asalaamaaleykum. ginnaaw bi nga xamante ni Nit Doff defoon na benn vidéo doon wax li ko metti ba ay saaga yu mu def jëmale ko ci magistrat après moom Nit Doff sax defoon na postu di xamal gars yi saaga yi gënalu ko mais xëy na peut-être tolluwaayam la ñu teg si quelque temps après si la ko police jël see ñu jébal ko procureur ba instant bi mandat dépôt lañ ko def ñi ñaanal nag Nit Doff suñu borom teggi ko natt bi nga xam ne teg na ko ba mu dellu si waat ndax ki la lu mën da xew yàgg na teewal askan bi nekk koo xam ne aussi tamit bañkat la donte jël na position am fu mu far fi mu far fan la muy ci Ousmane Sonko te moom nëbbute aussi te nee na maanaam Ousmane Sonko askan bi moo ko ñor moo tax mu dem ànd ak Ousmane Sonko ba instant bii nii sortem boobu mu defoon ngir di défendre leader ak Sénégal nooteel gi nga xamante ni gis na ni ku wax ñu tëj la ba muy dendale ay saaga ci loolu la ko gars yi jàppee ba def ko sous mandat dépôt gis nañ aussi tamit sëriñam bi nga xam ni mu ngi dëkk Louga di ñaan njëkk pour ñu baal ko nee na du Macky Sall la amal problème mais yoon la amal problème aussi tamit ak artistes yi nga xamante ni ñu ngi koy soutenir di partager frikil la ba am na ñoo xam ne sax nee nañ Nit Doff ñi nga xam ne ñoo koy wuyu ci show of the year bi ñooñu bu ñu génnoon rek maanaam taxawu ko dinañ ko bàyyi am na ñoo xam ne tamit nee nañ pourquoi yenn rappeurs yi neutre di wax ni Nit Doff day politique moo tax duñ ko soutenir ñi nga xam ne tamit engagé nañ pour dem def marche pour ñu bàyyi ko ndax ku nekk ak sa tolluwaay mais kenn yéenewul kenn kaso ñi ñaan yàlla jàmm rek sax fi donte li nga xamante ne instant bi nii mi ngi fii bëgg a am neexul kenn seen commentaire te boo leen commentaire ba pare yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doog dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification bu vidéo bu ñu dugoon ngeen mën ko am